kon jëme ak jaamu ci kudul yàlla loolu mooy bokkaale ak moom ci uluhiyam maanaam mel na koo xam ne day sàkkoo jege suñu boroom la muy def suñu boroom la cay jublu waaye fa mu koy jaare di ko jaare ci ay xërëm ay camp wala ay nit yuy dund wala buñ dundatul mu dem ci seeni xabru seeni bàmmeel jàpp ne lam fay def loolu lu koy jegeñal suñu boroom tabaraka wa taala la lu koy may tuyaabale ci suñu boroom tabaraka wa taala lañ ciy jublu jàpp ne loolu moyen la boo xam ne da leen di jegeñal suñu boroom tabaraka wa taala ndax bokkaalekat yu bari soo leen waxee dañuy wax ne li tax bokkaale wu man lii jaamuwuma ko xam naa ne du yàlla waaye nag ci moom lay jaar pour mën a jege yàlla pour mën a am li may wut ci yàlla alxuraan da ko wax ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa nee na soo leen waxee dañ naa la ma na'buduhum jaamu wuñ leen xanaa liñ leen di doyee kay li yuqarribuna ñoom ñoo ñuy jegeñal ila allah ñoo ñuy jegeñal yàlla ak jege mel na yàlla dafa sori te gis nga la wax fa inni qarib wa isa sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani man yàlla ko jege la loolu ci melokaani bokkaale la ci uluhiyya suñu boroom tabaraka wa ta'ala doxalewul kenn ci digganteem ak jaamam ñi ci li ñu war a def mu jëm ci moom ama lim leen di jottali moom lay jaare ci yonent ak ci boroom yi xam-xam ñu jottali ko waaye jaam yi moom li ñuy def mu jëm ci suñu boroom tabaraka wa taala waxul ne ngeen jaarale ko fenn ndax moom rek mooy ki yeyoo mbooleem xeeti jaamu yi moo xam jaamu yàlla xol yi la lu mel ne ak ragal moo ne fala taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum mu'minin bu leen ragal leneen daf ne innama dhalikum shaytaan yuxawwifu awliyaa nee na mbooleem li leen di tiital ba tax ngeen di tàbbi ci bokkaale parce que doomu aadama bi yu bari ay tiital yu ñu koy tiital soo deful nangam soo tëkkul nangam soo diwoowul nangam mu ne yooyu ñu lay tiitale loolu seytaane la innama dhalikum shaytaan yuxawwifu awliyaa day tiital ñi féeteeg moom seytaan nag kim mën a tiital mooy ku féeteeg moom borom bi wax na ko kutiba alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila azabi sha'ir nee na yàlla moo dogal ne seytaane ku farag moom nee na mu sànk la kutiba alayhi yàllaa ko may loolu kutiba alayhi annahu man tawallahu ku farag seytaane fa annahu yudilluhu dana ko sànk dana ko teg ci yoonu safara na mu la cay tege nag bokk na ci nag di la tiital la ba noppi proposé la lu lay musal ci tiitaange ji te la mu lay proposé mooy loo xam ne soo ko defee da ngay daal di tabbi ci bokkaale da ngay daal di jaamu leneen lu dul suñu boroom tabaraka wa taala ku lu mel ne ragal ak yaakaar ak sopp ak wakiirlu yooyu yépp ay jëf la yuy ne ci xol nit ki mën naa dem ba gisatuñ ko muy bokkaale ci biti gisuñ ko muy dem ci xërëm wala lenn ci loo xam ne dana màndargaal bokkaale ci biti te fekk ne mi ngi bokkaale ci jëfi xolam ci wàllu yaakaaram mbir moo xam ne yaa ngi koy wut def nga sa kem kattan sabab yi nga man la ca des nag fa nga ca wékk sa yaakaar ne la nga ca tële foofa la war a jógee pour mottalil la ko loolu bu jëmee fenn fudul suñu borom tabaraka wa taala rek bokkaale la yaakaar lu dëgër la borom bi daf ne inna allazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuuna rahmatallah ñooñu ñoo yaakaar yërmande yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla di jihaad ci aw yoonam ñooñu ñoo yaakaar yërmande yàlla wax ne xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu nee na jullit ngëneelul yàlla ak mbaaxam ak yërmandeem loolu ci la war a wékk yaakaaram nee na buy bég di kontaan ngir jàpp ne mbiram yépp dana baax foofu la ko war a teg
waaye wur ko teg ci leneen lu mu mën a doon ak meneen mbindeef mu mën a doon. naka noonu jaamu yàlla yi muy def ci bitti itam muy julli ya koor ga asaka ya la muy rendi te jublu ci ak jaamu loola lépp suñu borom tabaaraka wa taala rek moo war a tax te mu ne qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. waxal ne samay julli samay li may rendi di ko jaamoo lu mel ne tëbaskeeg yooyu nga xam ne da nga koy rendi ngir jaamoo ko yàlla, ndax rendi ak jaamu la ni ñoo xam ne dañuy rendi ngir jaamoo ko ay xërëm. li gën a bari ci defkati xërëm yi daanaka dana néew rendi ñàkk ca, fokk ñoo la rendil nangam, rayal xar mu mel nangam wala ganaar gu mel nangam wala nag wu mel nangam, fokk dañuy tur deret. loolu shayatin yi dañ koy santaane ndax loolu day jaamu gu mag, ndax jaamu goo xam ne jël bakkan daf caa aju, te bakkan ci turu suñu borom tabaraka wa taala rek lañ ko war a jël. loolu soo ko defee ci turu keneen ba tax na bokk na ci sax yi araam ñu lekk ko, doonte lii am xar la nga xam ne xar dagan na, waaye suñu ko rayee te yàlla taxut am leneen luñ ko rayal dëgganatut. borom bi ba muy lim yi xaraama lekk xurrimat alaykumul maytatu waddamu wa laxmul xinziir wa ma uhilla li gayrillahi bi. waaw araama lañ ci yéen médd ak deret ak yàpp mbaam xuux ak nag loo xam ne dañu koo rey te jubluwuñu ca yàlla, ay tuur ay xamb ay xërëm yooyu moo tax ñu rey ko, wala sax nit a tax ñu rey ko jàpp ne reyal gi ñu ko reyal loolu moo xam ab bisam la ñu jàpp ne loolu da leen di may tuyaaba, bisam màgg na màggaay boo xam ne war nañ cee rey ay gàtt ngir màggale ko moom, loolu day tàbbi ci loolu ndax yàlla taxut. wa ma uhilla li gayrillah, yàlla taxut kee tax. loolu borom bi bokk na ci yimu lim ne xurrimat aleykum dafa araam ci yéen. kon mboolem luy ak jaamu lépp suñu borom la war a jëm, lu ci jëm feneen loolu dafay nekk shirk ci uluhiyya. wa mahyaaya wa mamaati, sama dund ak sama dee lépp yàllaa ko moom. kon moo lay xamal ne jullit bi amul dara loo xam ne lu génn suñu borom tabaraka wa taala la, loo xam ne dañ ko may mu am ci sañ-sañu def ca lu ko neex. bi nga xasee di ab jullit ga muslim loolu lay tekki ku jébbal léppam yàlla. wa man yuslim wajhahu ila allahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wusqa. ki jébbal léppam yàlla xam ne yàlla lay déglu ci lu muy def ak lu muy baax, ànd ak rafetal defin wa te mooy mu di ko royee ci ki mu yónni muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kooku la wax ne moo téye ci buum gu dëgër. ndax la sharika lahu, boo wutee koo koy bokkaale te moom amu ko, kon ka nga wut place ba nga ko teg yelloowu ko, ndax dafa amul sharik, dafa amul la sharika lahu, dafa amul kuñ koy bokkaale, du malaaka du yonent du kenn. yàlla wutul kenn koo xam ne daf koo teg ci wetam ne ñoom ñaar ñoo séq nguur gi, sut defee lii mu mottalil ko lii. ndax doomu aadama mi tële mooy laaj buñ ko nomee fenn wutal ko adjoint, ay adjoint yu bari sax léeg-léeg ñu wutal ko ñu topp ci moom, fu mu mënta dem ñoo ña dem fa, lu mu mënta def ñee def ko, lu mu mënta wax ñee wax ko, nga xam ne mbooloo la ñuy doon waaye taxawaayu benn jëmm lay doon. amma suñu borom nag mi nga xam ne moom kàttanam dafa matale lépp, wa huwa ala kulli shay'in qadir, am na mën na lépp moom, moo tax moom amul sharik.